alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina wa habibina wa maulana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. mbokk yi ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam di leen wax seen chaîne secret zahir ak baatin ñëwaat na tey indil leen beneen vidéo bu bees. tey nag secret buñ leen indil tey li ko tax a jóg mooy képp koo xamante ni day mooy yàlla bëgg koo bàyyi, wala ki nga xamante ni day jëfandikoo cigarette bëgg koo bàyyi, wala ki nga xamante ni day jëfandikoo sàngara mu bëgg koo bàyyi. tey nag mbir yooyu noonu yëpp nag lañ dëxëñ def ko ci benn secret. mais balaa boobu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné chaîne bi, ndax abonné boobu ngeen di abonné chaîne bi moo ñuy wan ni que yéen a ngi ñuy bàyyi xel, te loolu tamit mooy tax tamit vidéo buñ dugal rek ngeen mën koo jot, parce que chaîne bi duñ def lu dul ay vidéo yu am solo kese, te bépp xam-xam bu ñu yor rek bëgg nañ koo partager ak yéen, ndax xam-xam moom kenn du ko yor ba pare garder ko, danga koy partager nit ñi, ndax boo ko partager lu nit ñi rek tôt ou tard rek danga koy jox suuf si. kon nag lépp lu ñu yor rek bëgg nañ koo partager ak yéen incha allah. tey nag secret buñ leen indiloon mooy comme ni ñu ko waxee rek ci commencement vidéo bi, képp koo xamante ni day mooy yàlla mu bëgg koo bàyyi, wala képp koo xamante ni day tux mu bëgg koo bàyyi, wala képp koo xamante ni day jëfandikoo sàngara mu bëgg koo bàyyi, bis boo defee li incha allahu rabbi borom bi dina la jàppale ba yooyu noonu ngay def rek yàlla dina la jàppale ba nga bàyyi ko incha allah. li ngay def mooy da ngay bindu xunut mooy bu ñuy julli suba ba julli deuxième raka bi ba tari fatiha ak saara pare leen ciy teg. dafa bari façon nag, xunut dafa bari façon, waaw dafa bari ay façon, dafa bari ay façon ñaanu xunut, mais tey dama leen indil benn xunut boo xamante ni mun ngeen ko jëfandikoo tamit. mooy bi nga naan allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nakhna'u laka wa nakhla'u wa natruku man yakfuru bika allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nakhfidu narju rahmataka wa nakhafu azabakal jidda inna azabaka bil kafirina mulxiqun. moom ngay bind ñetti yoon, loolu mooy xunut. dafa bari ay façon nag, mais façon boo ci mën a xam rek nga bind ko. muy bii di beneen façon xunut bi nga bind ko ñetti yoon. boo ko bindee ñetti yoon nga teg ci ihdina siratal mustaqim nga bind ko 66 fois. da ngay bind xunut ñetti yoon, bind ihdina siratal mustaqim 66 fois, juróom-benn fukk ak juróom-benn yoon. boo paree nga xool foo xamante ne nitu yàlla génn àdduna ba pare fu mu tëdd foofu noonu ci bàmmeelam, benn nitu yàlla ku ragal yàlla, benn nitu yàlla nga xool fu mu tëdd, nga tibb ci suufam boobu noonu, nga tibb ci suuf si li nga bindoon nga def ko saafara, nga boole ko suuf si. bu ko defee nga ciy naan suba di ci naan ngoon. boo demee tamit ba nga xamante ne sa xel tamit nekk na tamit ci mooy yàlla, nga jël nga naan. boo demee tamit ba nga xamante ne tamit tox mi ngi sa xel, nga jël nga naan. boo demee ba nga xamante ne jël sàngara mi ngi sa xel, nga jël nga naan. soobee yàlla képp ku ko defee noonu rek borom bi subhanahu wa taala dina la jàppale ba nga bàyyi loolu noonu yëpp incha allah.
ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné chaîne bi di leen dig daje ba beneen yoon ci beneen vidéo incha allah jërë ngeen jëf.